قليل يا غجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا غجا وانزلا بالتواون ñu bokk déglu suñu sëriñ suñu doomu sëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ bi ne ñi ngi nuyu teew ñépp di leen ziyaar di leen baalu xaq di ñaan nag yàlla liñ fi def yàlla na ko yàlla nangu su ko yàlla nangoo mu defal ñu ko hadiya joxal ñu ko Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ne moom Cheikh Seydi Ahmed Tidiane tegal ñu ko ci loxo maamam di Sayyiduna Muhammad di ñaan nag yàlla dëgg ci loolee faj suñu aajo ñun ñépp fa tabaarakallahu ñuy jiital nag nuyoo bi ci suñu sëriñ di xalifa bi di sëriñ Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam te dolli ko wér ndax moom sëriñ Babacar Sy Mansour sak la ci njabootu Seydil Hadji Malick sëriñ bi ne niki noonu itamit di nuyu baayam ba di sëriñ Maodo Sy Dabakh bu suñu maam Abdul Aziz Dabakh niki noonu di ci teg sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick yépp rekk ne fa tabaarakallahu nuyoo yooyu yépp nag ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci suñu loxoy soppe bii di As Ñang fa tabaarakallahu noonu nañuy nuyu suñu mbokk di suñu lépp di Abdou Fati Ñang fa tabaarakallahu ñoom suñuy sëriñ nañu waaye ñu nekkal ñu fi di taxaw waa Mbuur ci anam bu rafet a rafet ndax wàccee gi ñu wàccee seen bopp yal na yàlla dëgëral leen fa tabaarakallahu niki noonu di nuyu ustaaz Ngañ Njaay ne moom daal fa tabaarakallahu def na fi waxtaan wu rafet a rafet nekkit waxtaan wu am lool solo yal na yàlla yokk xam-xam bi yal na yàlla yokk sa leeru dënn di nuyu kilifa yi fi teew yépp ne yaakaar naa ku lim juum waaye fa tabaarakallahu bu ñu nuyoo président Mouhamadul Amin nuyu imam Cissé ne fa tabaarakallahu mel na ni nag nuyu nañu ñi fi teew ñépp nuyu itamit président Assane Top moom itam boobu ba léegi mi ngi ci daaira bi kon nag yan na yàlla boole leen dëgëral
waaye nag di nuyu nag suñu soppe bopp di sëriñ Babacar Kanji di muxaddamu sëriñ Sidi Ahmed si fa tabaarakallahu moom sëriñ Babacar fu mu yëg ni rekk sëriñ bi mi ngi fay teew daanaka moo ñu fay jiitu loolu nag cofeel la ne moom sëriñ Abdu dafay faral di wax ni sëriñ Babacar mii moom moo ko soppal boppam kon nag mi ngi koy ñaanal yann yàlla guddal fanam te dolli ko wér waaye fa tabaarakallahu noonu itamit nañuy nuyoo suñu taw bopp di Xajjaajee Mbay moom suñu doom la suñu lépp la yal na yàlla guddal fanam te dëgëral ko fa tabaarakallahu fa tabaarakallahu ñuy nuyu itamit waa daaira muxsiniina te fa tabaarakallahu seen kilifa di Abdullahi Kamara Jóob teewal leen fi fa tabaarakallahu moom tamit muy muxaddam ci sëriñ Sidi Ahmed si waaye fa tabaarakallahu Abdullahi Kamara Jóob ci wàcce boppam ak ci mbaaxam fu mu yëg ni sëñ bi jëm na fa rekk mu bàyyi yitteem yépp taal otoom ñëw ànd ci moom moo fi teewal daal waa muxsiniina yépp ñu ñëw nag ànd ak moom ànd ak fa tabaarakallahu Ibrahima Silla ànd ak suñu doom sëriñ Habib si bu Seydi Muhammadunil Mustafa si Jamil bu sëriñ Sidi Ahmed fa tabaarakallahu sëriñ bi ne fa tabaarakallahu ñi ngi kontaan bu baax a baax ñi ngi kontaan ci teew bi nga xam ni teew nañ ko fii ne mënoon nañu wax ni sax ngant amoon na ne waaye li tax ñu jóg dogu rekk pour ñëw mooy li seen maam Seydil Xaaji Malik wax ni walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata almuxtaari taxtanimi ne ndax bu fekkente ni dañu wax ni sopp nañ leen ngeen soppunu te cofeel googu li muy foor yépp ñu di ko wax ab taw moo ni tere teew kon nag cofeel gi des na te it sax bu fekkente ni dañu wax ni sopp nanu Cheikh Sidi Ahmed Tijaani ñu koy fàttaliku ci bésam bu màgg bii nga xam ni ci la amee woon garaatam boobu di kët miyatu nee taw tere noo ñëw dafay niru nag dafa mel ni ñu nit suñu cofeel ci Cheikh Sidi Ahmed Tijaani des na moo tax bi mu woowee président Lamine nee mu ni ko rekk maa ngi ci yoon wi fa tabaarakallahu loolu nag ñu ciy sant yàlla bu baax a baax ndax nag mel na ni li ñu ñaanoon yàlla buur yàlla defal nanu ko nee bis bii baayam ba sëriñ Sidi Ahmed si
moo ci joxe woon ndigal. ne bis bi mu toogee mu am jataay ak yéen ñii Mouhamadal Amin ak imam Cissé ne ñu ni ko jot na nag ñu gën a yaatal bis bi. ne bi mu leen ko waxee nag ñoom ñu def ci seen yitte yépp. fa tabaarakallahu sëriñ bi ne kon nag dañ leen di sant bu baax a baax. noone nañuy nuyoo itam waa groupe sopp sëriñ Sidi Ahmed si. fa tabaarakallahu ñoom itam ci seen taxawaay yal na yàlla wéral seen baat, yal na yàlla dëgëral leen. di nuyu kiñ fi tudd léegi di Baye Mbay ne yaakaar na ni cofeelam ci daaira bi kenn nattaflewu ko, moom it yal na yàlla dëgëral ko. ñuy sant nag yàlla ci bés bi ndax bésu katmiya yaakaar na ni nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bokk ko ak kenn. ndax ne seen maam Cheikh Sidi Aboubacar si wax na ko ni kullu shuyuuxi fa xawlul xaqi munfaridan min xadrati alxaybi inna rabba alaahu. ne loolu nag ñi ko xam dëgg mooy ñiy dem ci xadratul ilahiya. ku mel ni suñu maam Cheikh Alxaaji Omar al Fuuti ridwanullahi alayhi, ku mel ni ñoom Ibnu Arabi Damrawi, góoru yàlla woowee nga xam ni daan na gis sayyiduna Muhammad 24 fois par jour. wax na sax bis ci xelam ni waaw man gis bi may gis sayyiduna Muhammad 20 yoon ak ñeent ci bis bi ci xelam mu ne lii daal est-ce que du sax man Seydina Cheikh mii maa ko gën a jege maamam. nee naka mu xalaat ko rek sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ni ko budul woon cofeel wi nga am ci sama sët wi di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dooma teg bët. fa tabaarakallahu te lool itam Seydina Cheikh yëgoon na ko ndax moom am na kashfu, moo taxit jéggal na ko. waaye nag terewul Seydina Cheikh martabam dafa foor, sëñ bi wax na ko léegi. moo taxit lim koy jéggal yépp teewul bi muy génn àdduna leen ko boom. gis nga al martabatu la tusaamih. ku mel ni fa tabaarakallahu xalifaam ba di Alioune Harazim nga xam ni moo nekkoon secrétaire particulier am. ku mel ni seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick, ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, fa tabaarakallahu Cheikh al Khalifa Babacar Sy,
ne ñi ñépp ma tudd ak ñu dul ñoom àndu góor ci kanamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngir ak xam gi ñu xam ni maqaama bi Seydina Cheikh jagoo te am ko moom rekk munfaridan ku ci wét la moom Seydina Cheikh te it maqaama boobu keneen amaatu ko min ladun aadama ila nafxi fi suur nee nag maqaama katmiya alkatmiyatu ku dul yàlla ak yonent bi xamuloo ko maqaamihi lmaktuumi an kulli lwara si wan nabiyi ma waraahu wara nee ndax maqaama boobu sëñ bi ne yàlla nëbb na ko nit ñi nëbb ko jinne yi nëbb ko malaaka yi li tax nag yàlla nëbb ko moo di maqaama bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane njëkk am te mooy maqaama xutbaaniyatul uzma boobu rekk kawe na kawe woo xam ni lu ci tegu rekk day nëbbu fa tabaarakallahu te it maqaama booba sax di xutbaaniyatul uzma amoon na góoru yàlla yi ko doon xëccoo ko mel ni Suleymaan al-Jazuli ko mel ni Xaatim moom nga xam ni sax moo waxoon wax ju rëy ja ni binaa xatama allahu alwilaayata fantahat ngir ak li mu géntoon ni bi ñuy tabax kaaba gi ci gàttal muul wi mujj war a complété tabax wi moom la te moo fa dugg yem ca kepp mu xëy rekk def déclaration boobu waaye nag ki ñu gindi ca loola mooy seen maam Cheikh El Khalifa Babacar Sy dafa wax ni maaza tara min rijaalillahi kullihimi wa huwa almumiddu bihim wannuuru yaxshaahu mu ni moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy tëbb bépp waliyu kon nag lan ngeen di tontu ñi nga xam ni ñooy tëb di dal di balballu di wax ni ñoo toog ci maqaama boobu te leer gi nga xam ni moo ëmb xatmul awliyaa yi leer googu nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ca bóof ne Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ca njub ga ak ca sell ga mu wax ni man Cheikh al Khalifa Babacar Sy musuma mooy sama borom ku mu xool ba def la patron yaakaar nañ nag kooka mooy waaja ndax Sëriñ Babacar Sy maamam ja radiyallahu anhu dafa daan wax ni waliyu yi ma bokkal jamono yépp man Cheikh Sidi Aboubacar Sy ci sama baaraamu sànqaleñ bii laa leen di tëbbee kon nag question bi ñu war a poser mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy kan liñ ci xam ci xaqiqa
moo di ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna tijaani maa lana fi lkawni siwa arrahmani wal mustafa wa cheikh sayidi ahmad tijaani faqat lépp lu jóge ci yàlla yonent bi moo koy taataan wa kullu ma faada wa baraza min zawatillahi tatalaqaahu zawatu nabi waaye nag bu jógee ci yonent bi cheikhuna tijaani moo koy taataan wa kullu ma faada wa baraza min zawati nabi aw min zawati lanbiya tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ila jamii alxalaiq ne loolu nag suñ koy wax ci mbooloo mën na am ñu ci gaañu te nag cheikh ku ko diingat nag musiba bu rëy dina la dal de fa munkiruhu lahu xatarun azimun zawil inkaari ashraaru tughaamu sëriñ bi ne kooku seetaan leen ko rek ndax lahu xatarun azimun ku koy diingat musiba bu rëy dana la dal moo tax sëriñ Babacar Si ridwanullahi alayhi bu daan waxtaan ci Cheikh Sidi Ahmad Tijaani dafa daan wax ni moo ndax asamaan si xiinul ba cere ji am suuf loolu nag ci waxinu olof mooy ba kenn raxunu ndax ku ko diingat rek yàlla yàq say mbir wa man sabbana walam yatub mata kafiran cheikh ku koy diingat mooy ku amul xel te nag yàlla du topp ko amul xel waaye nag lañu sañ ñoom ñi amul xel ñun ñi am xel sañuñu ko kon nag fa tabaarakallahu ku yàlla dimbali baaxe la nga bokk ci tariixa Cheikh Sidi Ahmad Tijaani nga xam ni ba léegi rek sëriñ Babacar Si mi ngi misaal ne waxuma sax Sidna Cheikh teg ko nële tegal sax yeneen muxaddam yi ci topp waaye fa baydatuhu tubaahu axi bi alfin fa ma lil farxi fi bayin kalaamu muy misaal taalibi bi nga xam ni jëlagul wird dafa am yéene rek ak bëgg-bëgg ngir jël tariqa bi mu ni boo ko doon misaal ak nen woo xam ni dafay wecc junniy waliyu kamaal yu bokkul ci tariqa Seydina Cheikh mu ni nen woowa bu watee junniy waliyu yu bokkul ci tariqa bi te nen la bu matee siq lu muy wecci ab nen bu dee wecci junniy awliyaawu kamaal moo kan nu ni xamee xaymak cuuju Tijaan Sëriñ Haadi moo tax Cheikh na Tijaani daal ay mbiram mbiru yàlla la waaw amrul ilaahiya la ne ay mbiram daal amrul ilaahiya la moo tax sëriñ Babacar Si yéemu ci moom maamam ni lanaa ajabun عنام وتمثل في سماء على زوال يا علام فعمل العطاب فلك تمثل في سماء على زوال
إمام مسلسل في سماء على زوال في الدنيا على صعب الدنيا ناقع بالسدانة فما فينا صدم لعمل الإمام مسلسل في سماء على زوال الدنيا بارك الله لنا عجب بهذا القطب حقا فأمر الله يعجبه الأنام ne Serigne Babacar Sy ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moom daal ay mbiram amrullahi la mbir la moo xam ni mbiram sunu borom la moo taxit tariixam bii mbiru yàlla la ndax salaatal fatih amrul ilaahi la ne Seydina Cheikh moo ko waxal boppam ne ndax xam nanu ni benn peru salaatul fatiha boo ko jàngee wax nañ ni niroo léele nañ ko ak picc wuy génn ci sa gémmin picc woowu am na 70 000 bopp am na 70 000 laaf laaf wu nekk am na 70 000 dunq
te it bopp bu nekk am na 70 000 gémmin gémmin wu nekk am 70 000 làmmin làmmin wu ca nekk ci làmmin yooya di jàng 70 000 salaat al fatih yool woowu yépp delluwaat ci kenn ki nga xam ni moo jàngoon benn peru salaat al fatih bi قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون